jërëjëf mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV ñu ne ren gàmm yi li muy bëri discours sëñ Moustapha bi tax na ñu ne coow judduwaat na Sénégal am na ñu ne sëñ Moustapha waxam ji lan moo tax mu wax ko lii bokk na ci li yokk tax ñu fekk si Serigne Cissé mu Serigne Babacar si moom nag danañu leeral tey wax ji ana lan moo ko waral gis nañ ni Serigne bi waxee ci Mansour Mbaye adressé ko yenn kàddu yi ñenn ci taalibe yi ne am na lu xewati diggante sëñ Moustapha ak Ousmane Sonko dégg ngeen wax ji mu ci wax ba ne Sonko bu ko waa yeewi seet si woon ca hôpital ba dafa mel ne kuy crise lu mel ne ku bëgg a wax ak ñoom kon problème am na ci entre Sonko ak yeewi askan wi. ci sama déggin danañ ci dugg andi ci ay leeral mais mbokk yi Mansour Diop journaliste dégg ngeen kàddu yu mu adressé Serigne Mansour Sy Djamil wax na ba ne Serigne bi lan moo tax muy jooy ci kanamu président Macky Sall kon foofu. daf ko mel ne ku koy jànni ci ni ma déggee danañ ci dugg ànd ci ay leeral mbokk yi taalibe yi jamono jii nu leen neex la ñuy waxee sëriñ bi ginnaaw yaa dëkk Tiwaawoon te yow mi yaa bokk ak sëriñ Babacar si dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi ñu soog a waxtaanee li xew ci dëkk bi sëñ Cissé coow li nag mi ngi bëgg rahim alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin allahumma ya munawiru ya fatawu nawirul xalbi bi noori maarifatika waftah li abwaaba hikmatika wa antur alayhi qasaidu rahmatika innaka ala kulli shay'in qadir rabbi sarah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli bokk yu baax yi yéen ñi nga xam ne waxtu wi tembe yéen a ngi toog ci MPROD di nu bàyyi xel di nu seetaan fu waay mën a toll ak koo mën a doon rawatina waa diaspora bi ak fii ci Sénégal ak fu waay mën a nekk ñu ngi lay jox sunu loxo xol di la nuyu bi gën a sakkan gën a yell muy baatub asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu alaaj déggalaaj medun bismillah sëñ Cissé ñu ne wax boo gis am na tontoom ñu ne bu nit ñi di jàngi wax jàngil tontu tey bataaxal yi ñu war a tontu bëri na parce que li fi judd ci coow ci gàmm gi ren faaw ñu dut suñu baaraam nag leeral ko ba mu leer parce que yow mii yaay sëñ Cissé mu sëriñ Babacar Sy am na wax joo xam faaw ñu àddoo ci mais balaa boobu sëñ Cissé tey damay dugg ak yow ci seet gu bees gi nga xamante ni maanaam mooy seet gi nga xamante ni mooy seetu loxo bi nga ne ma nit ki sa loxo ngay photo ma wax la li nekk ci yow wax la ba nga tàmbalee wax la li nga weesu wax la li nga dëgmal loolee tey bëggoon naa ñu leeral ci laata ñuy tontu bataaxal yi nga xamante ni jot naa ruus ci askan wi. alaaj dégg jërëjëf mu mel ni laaj nga ma question boo xam ne neex na ma trop lii ñi nga xam ne jaar nañ daara ca àll ba war na noo xam lii ma lay wax booba waaw buñ mosaan a jàng ba ñu ne tey àllarba la jànguñu ñu ne ca mbedd ma di fo da ngay dégg lenn ñu ne la tàllalal sa loxo bu fekkee ne góor moo tegu ci yow dinaa ko xam bu fekkee ne jigéen moo tegu ci yow dinaa ko xam loolu mu bokk ci yi nga xam ne ñu ngi ko daan fontoo bu fekkee ne nag nit ki bëgg nga koo dimbale ci lu mën a doon moo xam nga bëgg a xam mbiru tabiam moo xam nga bëgg a xam mbiru yoonam moo xam nga bëgg a xam mbiru wërsëgam moo xam nga bëgg a xam mbiru jëkkëram moo xam nga bëgg a xam mbiru jabaram wala nga xam wàllu santeem wàllu wér gi yaramam ba xam ay liggéey da caa nekk wala dañ koo liggéey wala kat moo ko liggéey wala kër ga liggéey dafaa ne wala liggéey nekkut fa sëriñ si seen ñaari façon la bi ci njëkk bu la neexee sa loxom ndeyjoor bii da nga koy photo yónnee ko sëriñ Cissé mu sëriñ Babacar bu fekkee ne da nga doon wuti kayit bëgg a xam kayit ya dana baax wala du baax man danaa la ko wax bu fekkee ne sa wërsëg da daan dox dem ba jamono bii doxatut boo photo sa loxo yónnee ma ko dinaa la ko wax bu fekkee yit ne yow ci sa jëm bopp da nga am jëkkër te yaag sa jëkkër manu leen a juboo nga photo sa loxo bi yónnee ma ko dinaa la wax lan mooy problème yi ak yan mooy sarax ya seet nag ñëpp a ngi koy def waaye lan mooy njëriñal seet damay faral di wax ne mën a woote nag mën a saraxee ku gën waaye Serigne Cissé ne yow mii di toppatoo lii bi sa wàllu yaram lu mën a doon ak ku la seet gis la rek nga xam sa tabiha nga bëgg a xam da ngay foto sa loxo ndeyjoor yónnee ma ko incha allah ndem soom na yàlla lépp lu nu bëgg a xam ci yow dinañ ko xam bu soobee yàlla ak yonent bi incha allah. sëñ Cissé man ne la réew mi fi mu toll nit ñi dañoo soxor sànq nga ne ma toll nañ foo xamante ni Sénégalais léegi li ñu xawal mooy dem ci sëriñ ne ko tëjal ma wërsëgu nit pourtant bëri na ku war a xëy am fukk ñu tëj wërsëgam ba benn rek lay jot. alaay dégg loolu du fi jeex ndax kañaan dafa am te kañaan mooy motiver nit ki alaaj medun am na nu mu mel ni mu mel nag yàllaa ko def waaye bokk naag Serigne Cissé bërëb alaaj medun am na fa cër wërsëgam mu ngi cay jot nam ca war a jotee waaye Serigne Cissé mu Serigne Babacar xol ba day bañ bu xol ba bañee nag
bu alaaj Médoune waroon a am téeméer te yow juróom fukk ngay am nga ne lan moo tax Médoune di am téeméer man may am juróom fukk kañaan dugg na la di la motiver bu la motiver nga gis ko mel ni Serigne Cissé nag ko lan moo tax Médoune man maa ko jiitu ci place bi Médoune a ngi am lii man manuma ko am wala moom la nu fal lan moo tax ñu koy fal loola du la neex nga ne kon raay bi ci Médoune laa bëgg mu ñëw ci man wala wërsëg wi laa bëgg mu ñëw ci man nga jàll bi ko dem ci maaman benn ñu fas la benn ñu bind la benn ñu génneel la sarax say mbir commencé yàqu loo yoroon mu commencé yàqu wërsëg dañu koy tëj wala ñu yàq say loxo ba dara dootul mën a taxaw ci say loxo lu ñëw rek day daal di dem kon yow mi nga xam ne da nga am problème mu téye xaalis wala yow daal dara mënoo réaliser lenn ci jamono li ma lay wax rek médecin xëy nit ki ñëw tëdd ci lal rek nga def ko perfusion ndax feebaru jamono ji danoo bari ñii amee noonu suukar ku yor suukar nag mu ñëw nga perfuser ko buñ ne la yaa ko rey it bul weddi jàppal na yaa ko rey kon nit ki nga xam ne yin nag moom dafa ñëw am maanaam koo xam ne wërsëgam da daan dox jamono bi mu toll gis wërsëgam di wàcc wala mu ubbi cantine bi di dox doxin wu am solo wala mu leb benn xaalis bi mu bëgg mu yokku xaalis ba di yokku xaalis ba daal toujours moom 50 lay nekk rek bu 50 yee demee bëri saat mu dara dog saat dolle ko waat Serigne Cissé loolu yëpp dañ koy def nit dañuy tëj wërsëgam waaye ki nga xam ne it dañoo tëj wërsëgam alaaj dégg buñ bañee naxante ak ku mën a doon bu la wooyee rek jéemal a gëstu ay mbiram ba xam lan moo waral sëb la ko bënn nga ca biir nga xam loola lan la ba pare jéem caa taxaw dimbale ko te jëm yàlla ji tax waaye bu fekkee ne dañoo tëj sa wërsëg ba mënoo yor dara bu dee rab la dinaa la ko dindil bu dee liggéey la buñ la def dinaa la ko dindil bu dee dañoo génn sarax nag ngir yàq say loxo wala yàq sa am-am dinaa fexe ba dimbale la ca yooyee incha allah. sëñ Cissé dégg naa jamono ji surtout 2024 bi ñuy waaj a dugg. ba ci 2023 bi ñu nekk. nga ne ma ku utul protection. yaa ngi sacrifier sa life. protection gi nit ki bëgg ba ku dal ci kawam am problème. comme dal ci sa kaw nga am problème. protection boobu lan la. alaay dégg nit ki ku mën a doon. da ngaa war a fexe protéger sa bopp. ndax nit ñi fóonanu ay hypocrite lañ yoo xam ne gëmunu dara dañuy gis alaaj dégg am dogal bu yàlla dogal ci jëm moom am na koo xam ne dogal booba neexul ko lan lay fexe nag ndax yàq ñaari façon moo am nit ñi danañ la yàq ci ak sëriñ nit ñi danañ la yàq ci làmmeñ yàq ci làmmeñ mooy ne gis nañ ne sëriñ si rek alaaj dégg nga ànd àndin wa rafet na ñu dem ca dégg susal ko ne ko ay li la sii sa waxal bu ko defee dégg xelam commencé ñaaw na xol bu ne xol la sa xol commencé ñaaw nga ne waa Cissé ni ma ko soppee ak ni ma ko bëggee moo ma mën a def lii ñaareel ba bu boobu essayé ñu jël sa tur yóbbu ko ci maaman yi di la commencé liggéey yàq sa àdduna te sa waajur yéeg say rakk ak say mag yëpp seen dépense yow lañ ko yaakaaroon ñu commencé la liggéey boo waroon di jóg 7 heures di xëy yi fi mu toll mën nga nelaw ba 9 heures ci biir lal sa yaram wi diis ñu commencé la sëf wala nga dem ba boo jibee place ba sa xol bi di tàng dootoo bëggati place ba wala nga dem ba boo jubba place ba patron bi mën nga ko songu xuloo te du la def dara yooyu ñu la koy xabtal ngir yàq sa programme liggéey waaye yow mi nga xam ne dangaa bëgg nag dangaa bëgg kaaraange gu wér ci nga mbaa yëg nga ne alaaj dégg waxoon naa la barki démb fii ne mbaa xam nga ne tabaarakal si bi yadihi mulku wa ala kulli shay'in qadir wax naa la ne te maanaam kaaraange la gu mat sëkk dana la aar ba nit ñëpp yëg ne aar na la waaye dana la yëkkati it ba nit ñëpp yëg ne yëkkati na la xullilaahuma ma maalikal mulki nekk na mbir moo xam ne it moom am na lim buñ koy bind boo xam ne buñ la ko bindee jox la ko nga sangoo ko jàppal ne yàlla mi nga xam ne moo yëkkati jaam dana la yëkkati te képp koo xam ne waxi yàlla ji mënul koy évancé mëntu évancé ci sa jëmm dara alaaj dégg ma wax ne bu fekkee ne yow it ba tey da nga bëgg mucc ci rab wala jinne bu bon da ngay benn ci alquran la wa anzalna sa qur'an ala jëbbalin nga bind ko bi lim ba nga ca war a bind alaaj dégg mbaa xam nga ne loolu kaaraange la goo xam ne lu nit bon lu mu soxor na juróom-ñaari réew yëpp dajee di la xeex di la liggéey di la sànni bagage waaye luñ def mu dellu ca ñoom mbaa yëg nga ne alaaj dégg waxoon naa la barki démb ne lii ma lay waxin de kaaraange la alaaj dégg mbaa xam nga ne maanaam boo amee diggu sump dafa nekk loo xam ne moom ak ngeer mag ngi nañ ne boo ko
ko jëloo rek di ko soccoo gàllaaj gu ñuul lu ko mag ñu tuddee bu la nit tuddee wala nga tudd ko delloo ko kàddu ga day daal di daanu waaye boo amee 111 diggu sump wala 129 diggu sump nga am ko ban suur nga koy wut nag mu ne talaata boo ko wutee talaata nee na nga ko takk mu doon wenn say boo ko takkee mu doon wenn say bu fekkee ne yow dañu lay xeex nga amee ay noon yoo xam ne dañu laa teg bët ne dañu lay yàqal wala ni nga mel moo leen neexut ñu ne dañu lay xeex waat naa ci dooley borom bi subhaanahu wa taala lii ma lay wax bu nu ko bindee defal la ko xam nga koy sangoo ku la moytuwut dana tëdd ci bàmmel nit da nga war a të mucc sëriñ Babacar Sy radiyallaahu taala anhu daan na wax ni ku mucc mos ku muccul doo mos dara kon alaaj dégg yii ma wax la xeetu kaaraange la yoo xam ne kaaraange yu am doole la ndaw lu ko ci sangoo dañ suqi sa bejjaaw ci sa bopp bi te képp ko la bëgg a yàqal dana yàqu insha allah bu ànd ak dogalu borom bi. sànq dama ne la dëkk bi dafa dëgër nga ne ma am na ñoo xamante ni dëkk bi lu mu dëgër lu mu ñàkk xaalis dëkk bi du ñàkk xaalis ci ñoom yooyu xeetu nit yan xeetu nit la. waaye naka la borom bi la bindee ne wa maa min daabatin fii ardi illaa alallaahi rizquhaa borom bi subhaanahu wa taala moo ne nit ku ne mu ngi ànd ak wërsëgam dafa am ñoo xam ne dañuy gane jamono ànd ak seen wërsëg léeg-léeg nit am doom sa jabar tollu diggante mu ëmb ngay xalaat naan fu mu koy ngéntee doom ji gane jamono yàlla yombalal lam xar yombalal la lépp lu war a dem ca ngénte ga kon xale booba daa indiwaale aw wërsëg woo xam ne indiwaale na ko am koo xam ne day judd rek ay jafe-jafe taxaw ci moom lum laal mu dëgër waaye wa maa min daabatin fi ardi illaa alallaahi rizquhaa waaye inna haazaa la rizqunaa maa lahu min nafaadin yow mi nga xam ne da ngaa bëgg wërsëg yii dafa doon ay yoo xam ne yu ñuy ràbbalante la waat naa ci dooley borom bi subhaanahu wa taala ne kerek boo ko sangoo da nga bokk ci ñuy dimbale waate te yow kenn du la dimbale waxi borom bi nag laa la wax inna haazaa la rizqunaa wa maa min daabatin fi ardi illaa alallaahi rizquhaa ñu bind ko lim yañ ko war a bind jox la ko nga sangoo ko xaalis nga bëgg di nga am xaalis force ndax borom bee ko bind waxi yàlla mi bind sëñ Cissé kattanal sëñ Cissé moo ma kattanal ma jóg sukkandikoo ci ay waxam ne yii la mag ñi daan jëfandikoo alaaj dégg léegi la tukki xew mag ñi te daara ji lañ daan toog yor téeméeri xale lu teg xale yu ndaw yi téeméer la ñu mag ñi gàtt mat juróom fukk te duñ mos a dem fenn demuñ ci gouvernement demuñ ci état demuñu fenn naan lu ma dundalee xale yi laa bëgg yalwaan léegi la xew naan lu ma def ci daara ji waaye fi nga toog nga daan toog laal ismu laa yoo xam wala laal lenn ci téere bi yàlla bi loo bëgg mu fekk sa nga xam ne daa bëgg wërsëg lii ma wax la moom laa la wax ne ku ko sangoo da nga am wërsëg ba jaaxal say bokk da nga am xaalis ba jaaxal say bokk da nga am xaalis bañ naan kii kanaa day jaay dorog te li ma la wax nii borom bee ko bind penc mu la neex tàllal ko fa wa maa min daabatin fi ardi illaa alallaahi rizquhaa inna haazaa la rizqunaa maa lahu min nafaad nee na nga bind ko lim ba nga ko war a bind boo ko sangu xee yor te saay-saay dootuñ am wàll insha allah. dama la wax ne la da ngaa mën a nopp nga ne ma ni ma mënee nopp noonu laa mënee dëddalee ban xeetu nit ak ban xeetu nit lañ war a dëddalee ba duñu àndati ba faaw. alaaj dégg man lu ma la wax alquran la alaaj dégg lu ma la wax alquranu karim la. mbaa xam nga ne yow ma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yow ma isin lillaahi alaaj dégg naa gis ñaar ñuy ànd ba nuy ànd neexul ma baaxut ci sama bopp man ànd booba man neexul ma arrangé wul ma comme jigéen bu topp benn mandikat rek bëgg koo jox boppam jay mer na Europe nag dafa bari léeg-léeg nga gis ku juddoo ci famille bu baax famille bu ñëpp naw mu dem dugg ci ay samba boo yow mu naqari wéyjur wa ta manu ca dara mënu ca dara lan laa war a def jox ma turam turu ka muy ànd ak ma wut karawu muus karawu xaj bind aaya ba yow ma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yow ma isin lillaahi ñu bàyyi wante rek nga bëgg waat naa ci doole borom bi bu ma ko defee ñu tàqaloo te tojante bopp du am xuloo du am te ñoom ñaar danoonu baxante dañuy bàyyi wante partout li ma lay wax nii waxi borom bi subhaanahu wa taala la da nga bëgg ñu bàyyi wante dañuy bàyyi wante force maa la wax lii. bu dee ki nga xamante ni dafa am góor ñoom ay gigolo lañ te dafa bëri ci dëkk bi muy dem topp benn xale bu jigéen di ko lekk di ko mbaraan ba mu jeexal nga bëgg a daw bàyyi ko fa jigéen googee bu nobee ko góor ka jox ko xolam bañ ko góor ka rëcc ko kooku loo ko koy defal. noom am na gu wér ndax alaaj dégg wax naa la bërki démb bu ne mbaa yëg nga ne leetar bi dama ne la mbooleem ku lay jox turu yàlla naan la day maye xaalis wala day def nangam te génnewul te Fatiha boo ko ñemee na ko waxu la dëgg
boo ko ñemee nee ko waxu la dëgg Alaaji dégg dafa am koo bëgg dafa am benn turu yàlla boo xam ne miinoon naa di ko waxtaanee fii mu doon sax sasun xas-xasun sax-sasun xasasun waaye bu fekkee ne da nga bëgg nag nit ki ñaari mbir dafa am kii xolam mu bëgg la waaye mu tàggoog sagoom ba bu xelam nekkee ci moom mu fekk si la da ngay boole ñaar da ngay jël aaya bi fa boxital la si kafara dana la dóoral dana la fayul waaye bu fekkee ne da nga bëgg nit ki nangul la nga noob ko jàpp ko mag ñi bu fekkee ne da nga bëgg ween di nàmp dañ lay noob ngir nga bàyyi ween wa dëddileeg ween bind ko ca mburuma nga lekk ko doxee ca bañ ween li des ci sa dund waaye Alaaji di ki nga xam ne daa bëgg nit moo xam yaag sa waajur da ngeen dem ba ci biir ñol-ñol dugg seen diggante wala nga am sa soxna dem ba ci biir ñol-ñol dugg seen diggante wala nga am koy bëgg jabar am ñu bañ ne duñ la ko may ndax mbubu su woyof ndax doole ja bariwut Alaaji dégg mbaa yëg nga ne Fatiha bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin rahmani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqima siratal lazina an'amta alayhim khayril maghdubi alayhim wala daalin amin nit koo bëgg mu nangul la ci kaw suuf ak ku mën a doon Alaaji dégg bu ñu jaaree foofa dana nangu force bëgg la te saay-saay dootu ci am wàll kenn du ci man dara ndax waxi borom bi laa la wax te fa laay jaar def ko insha allah. ñu ñëw ci gàmmu ren gi dégg nga discours Serigne Moustapha bi li mu wax. am na keneen ko waxaat tamit muy Mansour Diop bi nekk leeral jëmale ko ci Serigne Mansour Sy Djamil ren li ñu war a waxtaanee bëri na ba ci Sonko sax digganteem ak Serigne Moustapha am na ñu naan est-ce que ñagas-ñagas amul ndax ni sëñ bi waxee problème yi daal bëri na ak laaj dégg Mansour Diop taalibe la ci kër gi la bokk te kër Alaaji Malick ku ci xas kenn xas nga ñëpp kër Alaaji Malick laa la wax de te nanu moytu deret juñ tooke ak deret juñ tookewul njabootu Alaaji Malick gii boo xasee Serigne Moustapha Sy Al Amin foog ne xasu la Serigne Moustapha bu Serigne Cheikh ñoom ñaar nga boole xas wa ndax ñoo bokk benn deretu si yéen juy daw ci ñoom kon taalibe yi nanu xam seen bopp xam li nu am Serigne Abdou Sy Al Amin nag daan na wax ne am ko te xamoo ko ñàkk ko sax da koy gën waaye boo ko amee te xam ko doo ko bëgg a ñàkk kon nanu wormaal kilifa yi waaye kilifa gu wax taalibe ba amul lum cay segg ak lum cay déglu ak lum cay wax amu ca Alaaji Mansour nag man bi ma dégloo wax ji dama tiit ndax wax jënnam ko waxee ndax Alaaji Mansour du jaayil jàng na xam na ràññee na te njabootu Alaaji Malick gii la yaakaar ku yaakaar Serigne Moustapha bu Serigne Cheikh Mansour Sy Djamil la ko jooyloo du jëmmi Macky Sall la ko jooyloo du jëmmi Macky Sall dégg nañ mu jooy na ko président li ma jooyloo mooy ne Serigne Maodo Sy Abdou bii di taaw Alaaji Abdou Aziz Dabakh yekk nañ ko lu ne ngir sa jëmm ji looloo ma jooyloo waaye sa kilifa Alaaji dégg man ko tiim di saaga sama ndey bu ma ci mënu dara jooy moom nag la ko jooyloo moom Serigne Mansour Sy Djamil mooy jëmm ju toll ni Serigne Maodo Sy Abdou mii nga xam ne problème yi yëngutu ci réew mi génn wet gi yëpp moo koy réglé ci saay rek ci baatin tekke ne kër gu ne am na fitna waaye njabootu Alaaji Abdou gii kenn xamul leen ci fitna njabootu Alaaji Abdou kenn xamul leen ci fitna yegg na ci lii Serigne Mansour lii ko tax a jooy Serigne Mansour Sy Djamil nettali anecdote bu yàgg ci diggante moo président Macky Sall kon ñii buñ tëddoon ci seen néeg yi sax tedd ndax seen maam liggéeyal na leen ko démb waaye dafa dina jamono moo toll ci ñoom ne fa kilifa mën a béye ko ci àdduna bu ñëwee danañu la recevoir kàddu yi gën ci yow te nga yelloo ko ñu jox la ko opposition bi dem nañu Tiwaawan
seeti waat woon siyaar biñ demee lay kaddu yu yell ca ñoom ñu jox leen ko gis nga réew mii aaye bi ma la waxoon léegi yàlla noppi na ci lépp waaye daal nanu delloo mag ñi cër réew mii yàlla kam koy jox noppi na ca de kon nag boo di taalibe yaakaar alaaji Malick bëgg di xas njabootu alaaji Malick yi kenn naan xasuma ñëpp ñëw ñëpp nga xas koo xas ci deretu alaaji Malick xas nga ñëpp alaaji Malick daal njabootam gii ku ci xas kenn xas nga ñëpp na taalibe yi rek le te xam ne alaaji Malick du morom te jurul morom ci réew mi alaaji Malick man Serigne Cissé mu Serigne Babacar la Serigne Moustapha wax sax yëguma ko waaye daal taalibe bu ci wax loo ci wartu wax te nu yëg ko danañ la wax ne juum nga njabootu alaaji Malick gii mandu leen ci ndax njabootu alaaji Malick ku ci yëkkati benn taas teg ko kenn teg nga ko ñëpp ku ci yëkkati benn taas teg ko kenn teg nga ko ñëpp te Mansour ci kër gi la bokk kon nañu wormaal kilifa yi fonk leen mooy kilifa ga ca Touba ak ga ca Canaba ak ga ca Njaasaan ak yëpp nañu wormaal kilifa yi bu dee politiciens yi liñ bëgg ki gën ci réew mi yàlla na ko fi yàlla teg ki gën ci réew mi yàlla na ko fi yàlla teg te ñu wormaal kilifa yi waaye njabootu alaaji Malick gii daal bëgg naa ñu wormaal leen rawatina nag ñi nga xam ne dañoo wékku ci kër gi doon taalibee alaaji Malick gis nga direct duñ tooke ak direct duñ tooke wut bokkul ndax déggoon naa ca sama sëriñ ba sëriñ Mansour borom daara ji mu ne njabootu alaaji Malick rek moo ko sañ a yëkkati kàddu teg ko ci kawam keneen ku dul njabootu alaaji Malick boo ko tegee ci kawam dana la rey jullee la te bàkkaar du ko ci fekk duma yi nag duma waate ci baatin waaye moo tax ma leen di laasi défini ku ci bëgg gudd fan na nga génn ci yii te xam li ngay wax dugg ci wóorut ñu ñëw ci xale yi nga xamante ni tukki rek moom mooy seen mbir am na ñoo xamante ni boo leen joxoon milliard jël avion dem moo leen ko gënal ñenn ñi sax jaral na leen ñu dugg ci gaal gi am na sax ñu dem ba Nicaragua ñu téye leen ca frontière ba secret voyage sëñ Cissé est-ce que duñ ci ñëw waxtaan ak tuuti. ala dégg yoon boo ko waajul rek échec yoon boo ko waajul échec mais am na ñenn ñoo xamante ni ñu ngi dugg. ma ne yoon ku ko waaj duñ la téye police dana war a dem taxaw di yëkkati loxo du xam lu koy téyeloo ay loxoom yoon des koy waaj ba fekkee ne da nga bëgg a génn réew mii wala réew meneen réew moo bëgg a dem waajal yoon wax boo waajal yoon wax foo dem kenn du la téye yoon boo cay dem génnal ay sarax seetlul génne ay sarax sangatal sa yaram départ fu nit ña waroon a dee yow mi waaj doo dee fu nit ñëpp waroon a dee yow doo dee yoon dees koy waaj Serigne Cissé ku mu waajal nga jéggi bu doon am ndox sax nga jéggi ko te kenn du la téye. doo ñaanal ku ñu rejeté. billahi la si laa ilaaha illaa huwa rus naa ngemb mbër ñu daan ko. rus naa ngemb mbër ñu daan ko. alaaji rus naa ngemb mbër ñu daan ko. xel war naa dal ci moom ko. barki yonentu yàlla Muhammad lu ma la wax waxi borom bi la lu ma la wax du ma waxee bakkan bu ma namee waxee bakkan yàlla na ma yàlla rey. waaye daal tukki ku ko waaj yeggu ku ko waaju dëpp sëriñ Fallou daan na wax ne loxoy kese lu mu la dugal loxoy kese génne la ca. leer na naa ñi sëñ Cissé mu sëñ Babacar Sy ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV. bég nañu. kontaan nañu. xol yi sedd na. ndax dem nañ ci guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñu dem ci jàmm ñëw ci jàmm Tiwaawan neex lool. sëriñ ba ñaanal na taalibe yi. réew mi yàlla na fi yàlla delloo si jàmm ci gën ci réew mi yàlla na ko yàlla fal ci dara ji yonent bi waaye daal nanu wormaal mag ñi te sédd mag ñi seen cër kenn ku ne ka nga doyloo ci candidat la mu wax mu doy la demal wootele ji ko te mag ñi ñu may leen jàmm ci réew mi muy njabootu alaaji Malick ji njabootu sëñ Touba njabootu Baye Niass Makunta Njaasaan Limaamu nañ leen may jàmm ci réew mi ndax mag ñi ñu fakkal jàmm de dëgg la ñu xuuxal ñun ñu génn réew mi moo gën a yomb ñu xuuxal mag ñi te ndaw bu bëggee yegg fa ko jëm day moytu mag ndaw bu bëggee yegg fa mu jëm day moytu mag wasalaamaaleykum
ay coo dégg ngeen leeral yu am solo yi sëñ Cissé mu sëñ Babacar Sy leeral mu nekk waxtaan wu bëri njariñ waxtaan ko jëme ko ci li xewoon ca gàmm yi kon nañu baytu di xeex ak doj kilifa yi ñooy doj yi ñun ñooy nen yi waaye léegi ku jug song ko la man ku jug song koo xamante ni yaakaar naa ne waroo ko song loolu tamit lu ñàkk solo la kon yéen ñi nekk ci internet bi di live di def yenn mbir yi di attaqué kilifa yi ak doomi soxna yi bu ñuy wax ci seen biir ñoomi neen la yoonu civil nekku ca homme de tenue bi jàppanteeg homme de tenue yaakaar naa civil yoonam nekku ci kon nañu teyaat bu baax a baax ci coow yi xew ci biir kër yi ay co mbokk yi numéro yaa ngi doon affiché képp ku ci woote rek di nga ko jot mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajey Muhammad Rasulullah